أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى كل آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين mbokki internet yu suivre Mak TV ci Sénégal ak ci biti réew ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di ziyaara di leen ndokkale ci weeru koor wi nga xam ni yàlla mayoon nañu ñu tàmbali ko di ko ñaan mu may ñu àggale ñoo ngi ci sunu fan yu mujj insha allahu taala di ñaan lépp luñ ci jaamu yal nañ ko yàlla nangul lépp luñ ci juum yal nañ ko yàlla jéggal am na lu ñuy tuddee julli fay faat ñu bari ñu ngi ciy waxtaane ñu bëgg ci def rek benn introduction bu gàtt li ñuy tuddee tasxiixul mafahim bii nag bokk ci mafhum yoo xam ni dañ ko war a tasxiix te dañ ko war a joyanti ndax nit ñu bari ni ñu ko jàppee ak ni mu demeewul noonu li ñuy njëkk a xamal mbokku jullit yi mooy julli yàlla moo ko farataal ci bépp jullit bu majeur moo xam góor nga moo xam jigéen nga mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ay waxam mooy wax yi gën a kawe mooy wax yi gën a màgg ndax wa ma yantiqu anil hawa mu jàngale ñu julli yàlla nag wax na ci alquran am na lu mu digee ci ñi nga xam ni ñi ngi julli waaye tamit am na ñu mu tëkku ci ñi nga xam ni duñu julli kon ñu xamal ni képp koo xam ni danga am dégg-dégg dañuy jàpp ni sa dégg-dégg dafa xajam ci ni ajjuma bi mujj ci koor soo jullee ñeenti rakkaa ni nga ko war a defee dafay far sa julli yi nga mësul def yépp walla mu remplacer ko yi nga masa tardé loolu mbokk yi njuumte la ñu war ci bàyyi xel julli fay faat li ko tax a jóg mooy jullit bi xëy na année bi julli na ci ay julli yoo xam ni yàlla moo ko farataal ñu bàyyi xel ni julli amul benn jullit bu mu wàcc yaa xam noo tudd yaa xam noo sant yaa xam ban garaat nga am yaa xam fuñ la mën a askanale yaa xam loo yaakaar julli wàccu la bu fekkee ni doo julli dañ lay jàppee ni yéefar nga ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni al ahdu alladi baynana wa baynahum tarku salaa yonent bi nee na ku dul julli yéefar nga yan ñu yàlla musal yaa xam nag ban tur nga am ak étiquette boo mën a am waaye yéefar nga ci lislaam neexut a wax nag ci Sénégal ndax dëkk bu bari ay réalité la waaye loolu moo am bu ko defee jullit bi bépp julli bu ko rëcc te mu xam li ko rëcc ñaata julli la moo xam daf ko tey julliwul moo xam daf ko sàggane ba waxtu bi paase moo xam daf doon nelaw mu fàtte ko walla am lu ko gaar ba julliwu ko saa bu ci xelam demee mu am conscience tranquille l'islam danaan ko demal nga jàpp ji nga fay julli yooyu bu doon téeméeri julli la du la wàcc bu doon junni julli la du la wàcc waxatu malaak bu dee benn julli du la wàcc kon lii ñuy naxee nit ñi naan julli bi ku ko julli dafay remplacer say julli loolu ay waxu caaxaan la julli bi nag am na naafila la beneen bi tamit am na ñoo xam ni dañu jàpp ni lépp lu yonent bi deful rekk ku ko def bidaa la d'accord bidaa la waaye bidaa bu baax am na ni bidaa bu ñaaw amee beneen bi tamit ñooñu nga xam ni dañu am benn dégg-dégg tamit dañu war a joyanti seen dégg-dégg ba lépp lu yonent bi deful ku ko def ñu ni la baaxul loolu dégg-dégg bu ñaaw la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni képp ku sos ci diine ji indi ci loo xam ni tegu na ci yoon su ko l'islam reconnaître bu tegoo ci l'islam daf koy reconnaître
niki noonu tamit contraire bi mu mel ni nag naafila julli kenn mënu ko tere. am na ku ñu tuddee Bilal ibnu Rabah yal na yàlla yokk ay leeram. yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci jardin àjjana yi dégg ay tànk yoo xam ni dafay def bruit mu laaj ci kan la ñu ni ko Bilal la. yonent bi nag di jaaxle lan moo indi Bilal ba muy dégg tànkam ci jardin àjjana yi. bi mu ñëwee laaj ko ni ko Bilal yow lan nga defal sa boroom ba tax ma dégg say tànk ci àjjana mu ni ko man de li ma fàttali ko mooy fépp foo xam ni sama jàpp fireeku na fa danaa tooyal sama cëru njàpp te su ma paree danaa julli ñaari rakka. te pourtant ñaari rakka yooyu du farata, ñaari rakka yooyu yonent bi digalu ko, mais moom moo ko def mu yóbbu ko ci mu mën a dem ay tànkam di yëngatu ci jardin àjjana. kon loolu moo lay xamal ni nit ki lépp lu mu indi ci diine ji rek su ko diine ji bu xajee ci diine ji rek diine ji daf koy mën a nangu. kon naafile bi mag ñi ñoom ñoo ko jàngale. ku mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi ci tariqam moom sax yamalewu ko ci ajjuma bu mujj ci weeru koor, moom daf ci soññ ay njabootam ajjuma bu jot diggante tisbaar ak tàkkusaan ñu koy def. ndax nit ki ci julli yi muy julli mën na ci yàkkamti, mën na ci juum, mën na ko sàggane, mën na bañ a teewlu, xelam mën a ne ci leneen. rëcc yooyu ak njuumte yooyu la julli bi di réparé. mais julli bi réparé wul oustaz Mon Njaay Caam bi toog julliwul tisbaar tàkkusaan, ginnaaw suba mu toog julliwul gee, ginnaaw suba mu toog weer julliwul, mu ni àjjuma bu mujj damay ñëw julli léegi sama julli yëpp remplacé na ma ko. loolu dañ naan la yaa sël mu jëmale kaw, loolu existé wul. julli su la rawee su la faatee danga koy fay. kon julli bi li ko tax a jóg mooy pour ñoŋal sécuriser jullit bi doon julli ci yàqu-yàqu loolu moo ko tax a jóg. soo koy def nag da nga ci yéene, nga fas yéene tooyal sa cëru jàpp, nga jublu sa borom ni ko fas yéene naa julli bi def ko muy jaamu, def ko muy lu sell ci yow, yéene ci sama rëcc yi nga xam ni moo ma rëcc ci sama julli. nga julli ñeenti rakka bu ne da nga ci jàng fatihatal kitab ba mu jeex, nga teg ci inna anzalnahu fi laylatil qadri ba mu jeex. soo paree nga teg ci inna aataynaaka al kawsara ba mu jeex fukki yoon ak juróom ci benn riwaaya bi. am na beneen riwaaya bu wax ni da ngay jàng fatiha benn yoon, teg ci ayatal kursi benn yoon, teg ci inna aataynaaka al kawsara fukki yoon ak juróom. boo ci def baax na. soo paree nga daal di sëlmal. soo sëlmalee nga wax astaghfirullaha nga yéene ci jéggalu yàlla may la pardon ci rëcc yi, nga def ko ba muy fukki yoon. soo paree nga teg ci fukki yoon ak juróom salaatu ala nabi. su fekkee nag danga bokk ci njabootu Seydina Cheikh, moom ci ni mu jàngale nga def salaatal fatihi moo ko gënal, nga def ko fukki yoon ak juróom. soo ko defee ñu ni yàlla mën na la dimbali ci rëcc yi la rëcc ci say julli, yàlla mën na la ko jéggal. waaye bu dee nag julli farata la, lii munu ko réparer. yow mi ko gëmoon jàppal ni la nga gëmoon nekkul, keneen ku la ko mën a gëmloo tamit li des ci sa dund jàppal ni mi ngi lay ndax julli farata boo ko tardé danga koy fay. loolu la yàlla jàngale, loolu la yonent bi jàngale, loolu la mag ñi jàngale. kon loolu bokk na ci li ñu war a dindi ci conscience su nit ñi, ñu xam ni loolu ay naxee mbaay la, yàgg na fi. ñu bàyyante xel, baalante àq, baal na ñëpp àq, di jéggulu. jombul ni wax nañu lu xaw a déranger kenn, wala loo xam ni nit gisee na ko neneen, wala ñu juum ci benn masala, wala ñu yàq benn aaya alquran, wala ñu yàq waxu yonent bi. loolu yëpp ñu ngi leen koy jéggalu, di leen wax ni kullu aamin wa antum bi xayrin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.